waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. maa ngi leen di fay. ñu fekk la fay kër maman Aïda Saliou mu organiser rek li nga xamante ne moom mooy ndogu sargal maman Diaga ban gis-gis nga ci am. di ko rafetlu lool li mu def dafa rafet soxna Aïda Saliou li mu def dafa rafet ndax da daan sargal Diaga bi Diaga yi dund kon nag tey dafa safi tey safe na da xaarul ba mu dee mu di ko sargal yàgg na koo sargal bëgg doomam ji nag ba mu jeex tàkk muy Waly Ballago Waly Ballago it bëgg ko ba mu jeex tàkk ndax nit ku nekk am nga yàqin ci nit ki mën na laa bëgg sax te doo ko faale waaye dafa safoo soxna Aïda faale ko yóbbu ko Makka mu siyaari ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Waly dañ koy ñaanal yal na sut ay waajuram yow fan te Waly du ma ci waxati fii laa koy dagg day dem kenn du ko téye ndeyam ak baay ma ngi ci suuf waaye ñi ngi ci kaw àdduna di ko surveiller pas bu mu dox ñi ngi gis Waly man maa la wax lii ndax xam naa kuy baayam xam naa kuy ndeyam waaw. soxna Aïda yaakaar naa ne maman Aïcha miin nañ ko ci wàllum social waaye weeru koor gi ni mu ko defee da cee raw ndax ku ne xam na ne weeru koor joxe ñam da cee baax waaye mu mel ne fi mu ne nag dafa aj baar bi bu baax a baax ci ndogu yi ren. maa fii la ñuy joué sunu sketch bi raja koor gi fii lañ koy joué raja mu sa jënd ndogu faama doomam tëj bitigam sunuy ndogu Aïda Saliou lu nekk la ñuy jox te artistes yi neexunoo supporté waaye supporté nañu ci côté bu ne doomam faama taxaw fii wax ju rafet faama yal na ko yàlla may dimanche si jàmm xale bu baax xale bu toog ci penkum ndayam soxna Aïda yiir nu ñun artistes yi ne day jàppale raja di jàppale raja te yàlla tax waaw soxna Aïda dañ koy ñaanal rek doomi ñay doo ko ñaanal rëy gudd fan nga koy ñaanal yal na ko yàlla may gudd fan ak wér man soxna Aïda dama part personnel sama xarit la sequma ak moom seet sequma ak moom ñaan musuma tee wax ak moom damay ñëw di ko seet si ab gawlo laa di ko wayaan si heure bu may génn bu may ñibbee sama saako ceeb dina rafet ak sama diwlin waay ma riig ci sama waañ lii la waaw. solo maman Aïcha waaye ku ne xam na ne nag réew mi daa dëgmal ay élection ñu war a voté suba ak jàmm ak salaam tey boo amoon loo ciy wax rek lan lay doon. li ma ciy wax xanaa sama leader Amadou Ba mooy sama leader tey mooy sama leader ëllëg gis nga nit da ngay bëgg sa mbokk Amadou Ba nan ko waxal lu ne ci àdduna man neddo ko bandu min ko gawlo Fuuta tigi Amadou Ba sunu dëkk ngay jaar Guédé village gama dëkk Samba Cilel jay na ba di sama maam Kumba Fuuta laam di sama maam a taxaw ca Fuuta na yàlla tawal mu taw moo tax ñu nuy tagg naan nu buubu suugu njob boog njol ma teg dembayrim gi naa njaaseeg mbaar yàlla tàkko naa nga sooya mooy yàlla tawal mu taw Kumba Fuuta sama maam bu masaana yéeg ci fas Guédé buur yëpp ay génn Amadou Ba di sama géerug juddu nag Khadija bu sami ma àndal di sama géerug juddu mini kaarak Mara Ndindi Xaadim Jabaara Fallilu di sama géerug juddu Xaadim Jabaara Fallilu kër ga ma juddoo Mbàkke maama Mor Lissa moo ko daggal sama maam sama caatu papa Mor Lissa loon ko tuddee moo nekkoon rajo Tamba dafa gaañu nit ku nekk nag da ngay daal di topp nag fa nga jógee woona ci su ma la déggee nag mu mel ne da ngay démentir ñi ne Amadou Ba dëkkul Sénégal Guinée la. waay toogal waay Amadou Ba dëkkul Sénégal kon Amadou Ba fan la dëkk xanaa kon ñun ay Guinée lañ jóge labe lañ jóge dooni gawlo pël Fuutab gawlo foo ko gisee Amadou Ba Ceerno Souleymane Balay maamam wàlliwu Kamal ñuy wax seen wax juré ji xamaluñ ko dara Amadou Ba ñaata poste ministériel la fi laal di liggéey yow tey jii yow journaliste bi buñ la doon fay 50 000 ngay jël ñaari junni yi di ko denc pendant 30 ans bés boo ko génnee ay millions lay doon kon commerçant yi ci dëkk bi danoo sàcc seen xaalis milliardaires yi ci dëkk bi danoo sàcc gouvernement bi ñu bañ Macky Sall ba jël Amadou Ba bëgg ko cee taf naan ci Macky Sall la soqe ko barke maam Cheikh Rafal laa la giñal
bu nu beddee Amadou Ba ñun sénégalais yi barke Serigne Touba Mbacke dinañ baara may digg bëccëg. Maman Aïssa ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. mais Maman Aïssa dañu gis bi nga waxee loolu après Amadou Ba daf la woo may la 3 millions. Amadou Ba bu ma woowee may ma 3 millions bu ma woowut may ma 3 millions kooku c'est pas problème mu sénégalais yi Amadou Ba war na maa may ndax gaw la Fuuta laa Aman Njaay Sambay sama papa may sëtu Samba ci leel jay na ba sunu dëkk ngay njëkk a jaar door a romb dëkku Amadou Ba Njaayeen Pendam ngay njëkk a dem romb seen dëkk dem seen dëkk muy gaw la Fuuta pire waaw waaye xoolal sa 3 millions yi da nga koy confirmer wala. Amadou Ba milliards yi 1 milliard la ma ci jox 1 milliard la ma jox ci milliards yi. 3 millions la ko Amadou Maman Aïssa leeralal rek. barke Serigne Bamba Mbacke yéen di ngeen jay gaana bam emaayu. Maman Aïssa mu mel ne itam sax maye bi yemul foofu ndax gis nañ ba si campagne bi nit ñi ñu ngi topp Amadou Ba waaye dee nañ fi mu ne ku ànd ak Amadou Ba ci xale yi rek jot nga set ak tuuti wecc. Amadou Ba gestionnaire la moo taxoon ñu jox ko ministère des finances Amadou Ba politique wul xaalis déedéet. xale lañ lañ toppee Amadou Ba. lan toppee Amadou Ba personnalité lañ ko toppee ak dignité ak poste ministériel yi mu laal ci réew mi xam constitution bi yaa ngi may déglu nekk ci Ablaye Wade yàgg Fara Wade Ndiaye Daaro Wade Ndiaye yuqu mi ci songum kenn alkaati ma Samba borom jam-jam yi ci laamaar hey nan bàyyi nit ñi ñuy yàq seen der yi di leen xas di leen wax lu bon Amadou Ba kenn xamalu ko dara jaamurub yàlla la barki dem bin ko invité TFM ku ne dégg na lim wax ban ko xasee yi dana loolu waxi politique la rek wax ju rafet la wax ay doom si ay doomam lanu nit ku baax noonu lay def waaye xoolal saaga tuur deret rëy nit lakk kër jaambur yorutum réew. xëy na yéen a ci teg seen bët man de gisuma ko waaye ñi ko topp ne nit ñi Sénégal yàq rek la ñuy def àndunoo kenn. Maman Aïssa balaa ñuy jeexal ginnaaw bi nga ne gawlo Amadou Ba bal nga géwélam nga yaakaar naa ne war nga koo mën a jege problème mu ñaari soxna yi nga xamante ne ñu ngi ko koy jiiñ mu toog ci plateau weddi ko ne benn soxna la yor naka nga ko gisee. man bili laa xam géwélu bilee ngi nii toog géwélu bilee ngi nii toog bili laa xam bili ba laa xam. kon da ngay confirmer benn jabar bi kon. benn jabar boobu laa xam muy bili ba xaw ma keneen loolu lépp man xaw ma ci dara xaw ma ci dara c'est pas mon problème dama maandu ci bagage si jàmbur xaw ma ci dara sax effectivement xaw ma ci dara bili laa xam bili laa ko gisal xaw ma ba ne xaw ma. Maman Aïssa ñu bàyyi la jaajëf. maa ngi sant àdduna bépp di sant waa réew mépp ku ci bëgg loo baax bëgg lu baax boo duggee ci urne ya wooteelal Amadou Ba man Maman Aïssa Amadou Ba laay wooteel forcé wu ma kenn nag. mais Maman Aïssa dafa bañ Sonko yow ñu gisee Sonko doo wax sax ay wax. may ma bat ma xam nga kër gi nga juddoo mu jàkkaarloog geneen kër buñ la laajee fuy seen kër ngay doxoñ doo joxoon kër gi jàkkaarloog seen kër ñoom laa xam xaw ma ñeneen ma ne la ñoom laa xam xaw ma leneen. Maman Aïssa ban message ngay lancé bàyyi leen ñu def suñu liggéey Maman Aïssa ban message ngay lancé xale yi nga xamante ne ñoom ñoo war a dëggu ci urne yi suba aussi message yu yaay boo xam ne rek dina woote jàmm ci réew mi lu mënti am itam ñu xam ne ki war a gañe dina gañe ki gañewul itam yàlla moo ko xañ. la ma wax samay doom rek la ma wax samay doom bu leen xeex bu leen rayante ndax bu ngeen xeexee rayante tuur deret ña tax ngeen di rayante di tuur deret gisu leen seen i doom gisu leen seen i jarbaat xamuñu fu ngeen dëkk def leen woote leen ci dal ak yar ak i teggin que le meilleur gagne Amadou Ba sama leader yal na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed barke Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal mi ma yaakaar am naa ci plein droit je suis libre comme bonjour ca Paris Amadou laa bëgg. ma xam ne loolu la yàlla dogal jaam ak pexem yàlla ak dogalam ba julli màkk julli Touba sëñ Touba rek ko man du ma yàlla du ma yonent bi du ma xutbu samaan da ngay laaj wala da ngay leerlu. waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen
fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Guèye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Guèye rab def laa sonal soxna Nafi Guèye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp